بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar lu bare bari tey ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. seen mbokkum taalibe moo dikkaat ngir wéyal dog yooyu nga xam ne moom la ñuy jiima laa biir ak mbokki jullit yi ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax jawharu nafis te sëriñ bi bindoon ko ci wàllu fiqh. kon mu mel ni ñu ngi woon ci laab ak li nga xam ne moo ci aju. ñu fas yéene continuer lool nag ba tey, ndax lii ñu fas yéene waxtaane tey génnut laab, mu ngi ci biir laab ba tey, te loolu mooy faslun fi ahkaamil wudu'i, muy faratey njàpp nga xam ne tey moom lañu fas yéene jàngat insha allahu taala. loolu nag ñetti mbind la rek, bariwul. sëriñ bi dafa wax ne addu faraidil wudu'i, limu faratay njàpp, xadduri xameef na ko, xul waxal, sabaatun mudi juróom-ñaar, inda rais ci kilifa ga, al axdari imaamu axdari. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wax ne limu farataay njàpp de suñ koy lim dañuy wax ne juróom-ñaar la, ci ni nga xam ne imaam al axdari yi noonu la ko andi. lim bi ci tasawdu sixaar mu ngi andi woon juróom-ñett, limaale woon xalil say baaraam muy farata, waaye ci waru gar la. waaw, moom ñu ngi koy compter ci waru gar yi, waaye fii mu ngi fi andi juróom-ñaar. kon juróom-ñaari farata mooy farataay njàpp. farata bi nga xam ne moom moo ci njëkk mooy li Sëñ Tuubaa di wax ne fa niyatun, loolu mooy lan? mooy yéene nag ñu ngi koy defee ci booy raxas sa xar kanam. booy raxas sa xar kanam daal foofu lañu bëgg nga yéene wax ne fas yéene naa jàpp ngir farataas yàlla ak sunas Muhammad, ngir mu matale ba nga mën cee def jaami yàlla yépp. soo ci bëggee jàng alquran jàng ko, soo ci bëggee julli ci insha allahu taala. kon loolu mooy première farata bi, muy yéene. bi ci tege mooy wax xaslu wajhin, ak raxas xar kanam. mooy sa xar kanam nga raxas ko, loolu tamit farata la. xar kanam nag dafa am guddaay ak yaatuwaay. guddaay mu ngi tàmbalee fi karaw baaxoo sax ba ci mujjug daajug sikkim bi, mooy fi sa sikkim yem. même bu fekkee ne yàlla dalay binde nga leel, booy raxas sa xar kanam da ngay tàmbalee fa nga xam ne fa la karaw baaxoo sax. yaatuwaay bi nag moo tàmbali ci nopp ba ci nopp. waaw, sa nopp bi ba ci nopp bi nga fexe foofu noonu nga raxas ko. way yaddin ak loxo li marfiqin ba ci conco. raxas sa loxo tamit ba say conco, loolu ca farataye la bokk. mooy ngay raxas sa loxo li tàmbalee ci fi ñuy takk jara bi wala montar ba ci sa conco, loolu tamit bokk na ci farata yi, muy ñetteelu farata. wa masxu rasin ak masa bopp, faxtadi na nga jub. masa sa bopp tamit muy dem bi, dellu si bi sunna la. masa sa bopp ci dem bi, loolu tamit farata la. waaw, bokk na ci farataay njàpp. wa xaslu rijlayni, raxas sa ñaari tànk, ilal ka'bayni ba ca dojar ya, sa ñaari dojar ya. raxas say tànk tamit ba ca ñaari dojar ya, loolu tamit farata la ci farataay njàpp. wal fawru muy gaaw. fawru suñ ko waxee jubluñu ci nga profitoo njàpp mi def ko taf mu jeex, waaye dañu bëgg rek loo def teg ca la ca topp ba njàpp mi jeex, bañ koo teqale bu ñaaw. mooy def dara taxaw fa di waxtaan wala ngay def leneen ba cër ba wow, loolu la ñuy bañ.
mais fawru dañoo bëgg rek boo xoolee yeneen téere yi sax muwaalaat lañ koy tudde muy sësale loo def teg ci la ci topp ba njàpp mi jeex te bu ko teqale bu ñaaw. beneen bi ci tege mooy wa dalku ak ragg mooy raxas mooy fépp foo xam ne ndox mi jaar na fa sol loxo jaar fa nga bomb ba mu set loolu la ñuy wax dalku waaye bul sutti ndox mi rek di bàyyi noonu muy rogalaat te jaaralewu sa loxo waaw kon loolu tamit day bokk ci farata yi bi xëyri may ni ci lu dul benn nar waaw kon soo xoolee loolu mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ne moom la sëriñ bi andi muy farataay njàpp kon xam naa fii lañ koy yemale insha allahu taala. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء